ba tey Cheikh Moussa ci détenu politique yi parce que ex détenu yi dégg nga conférence de presse bi nga xam ne def nañ ko aussi ñuy ñaawlu aussi di demander à ce que ñu libérer détenu politique yi nga xam ne ñoom dañoo nekk foofu ci biir Rebeuss nekk ci ay difficultés ñiy feebar ñi am ay feebaru mental et autres ñuy dànqaafu ki nga xam ne ñi nga xam ne ñuy autorités yi. waaw Mamy xam nga tey yàgg nga dégg ku mel ni ki ñu wane léegi ci image yi di Pape Abdoulaye Touré. amul lu mu dajul ci métit ay njabootam di ko jooytu. ay jegeñaaleem doon ko jooytu. kon alhamdulilah ñu lañu wax bi ñu demee ba teggi ko loxo mu ànd ak bakkan. dafa bari ñu mel noonu nag ñoo xam ni ñoom ñi nekkoon ci biir gisante ak ñoom xam nañ fa nekkee xam condition yi ñu fa nekkee. suñ ko waxee ay la yéwén dànkaafu la. dànkaafu la boo xamante ni nii dañuy ñaan yàlla ñooñu tamit génn ak sago waaye génn ak tal génn ak bakkan génn ak jàmm génn ak salaam. ni ki seeni moroom yi génn ba di leen ko jottali di leen ko waxal. gis nga Mamy képp ku ñu tegoon loxo ci activité politique yi dama ne walla manifestation non autorisée ma ne dañ la war a bàyyi. constitution bi moo permettre citoyen bi nga manifester boo amee lu la naqare léegi demee ba manifestation suñ ko autorisé ci réew mi mu doon cas exceptionnel catastrophe la. catastrophe la. léegi yow détenu yooyu ci biir prison bi ñu ni dañoo wérul. ñu ni dañoo am tawatu xel. ñu ni dañoo am ay jafe-jafe ci seen wàllu santé. tey déposé nañ këyit ya koy firndeel. bu ñu sukkandikoo ci ñi amee woon seen kàddu ci li nga xam ne mooy conférence de presse bi. léegi pourquoi pas Mamy dawuñu daayuñu. nañ leen génne teg leen sax sous contrôle judiciaire. wala ñu takk leen ay bracelet. ban bracelet. bracelet man li tax mënuma ko supporter Mamy. ku xam suñu histoire ñun duñu ay maanaam. li ñuy fàttali jéng yi ñu daan jéng suñuy maam du ñu yóbbu. fa lañ ñu delloowaat. image yooyu day reflété waat ci sa mémoire ngay ñëw. tollatuñu foofu. Mamy lu jarul tëj nit bàyyi ko mu génn lu jar sanctionné nga sanctionné ko nit dafa bëgg xaalis nañuy sanctionné par alamaan. nee naa la nit day sàcc ginaar ñu tëj la kaso nga tëdd fa duñ la àtteegum nga def fa ay weer wala ay at nit luubal ay milliards détourné ay milliards di am ay nomination yu dul jeex. yéeme na. suñu milliards Covid yi fan la mujj déggatoo ci. suñu 29 milliards yi ñuy jooy ba léegi te mënuñu cee xam lu leer anamu. léegi ku taxaw di manifester li ko naqari nga jàpp tëj ci kaso bi. wérul tawat na. présenté nañ ay këyit yi tax ñu kii nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen njaboot. loolu la ñuy ñaanta encore une fois bugguñu toog bay toll ci situation boo xamante ne nii Mamy réccu da ciy am te mooy bakkanu doomu aadama yàllaa ko yor. xamoo xaw ma kenn xamul fan la koy jëlee. wallaahi. bugguñu kenn ci ñoom ñàkk bakkanam ci biir kaso bi. muy ñi ci wér muy ñi ci wéradi muy ñi ci feebar bu garaaw muy ñi feebarul muy ñi si bureau muy ñi dara dalul nañ leen bàyyi comme ni ñu bàyyee seeni moroom ñu ñibbi ci seeni njaboot. dellu ci seeni activité ñi ci feebar dem faju ji te ñi ci feebar te war a fajoo ji bitim réew ñu delloo leen seeni passeport ñu dem seeni rendez-vous médical. ñu teggil leen sous contrôle judiciaire yi bàyyi leen ñu faju ji. parce que suñu plateau médical yi ñu fi am moo njëkk a sëngéem ba ñoom suñu feebaree duñ fi fajoo. kon ñi mën a faju ji bitim réew te am lu ñu fajoo ji bitim réew te ñu teg leen sous contrôle judiciaire nañ leen ci boole te joxaat leen seeni passeport ñu dem faju ji. macha allah dafay daal di am solo ndax la santé avant